asalaamaaleykum. Esclavage yi seet yi nga xam ne moom la président wax dafa mel ne ñett ñi d'accord ci jàpp nañ ñi amul ci làkku français jàpp nañ ñi njuumteelu mag a mag la. dama yaakaar ni am na loo xam ni njuumte loo xam ne bu ci nit tàbbee suñu boroom a ko nar a weer nar ko toroxal wante nekkul ni moom moo àggul ci war a xam loolu parce que dafa am yoo xam ne dafa yomba ba nga xam ni même ñi soor a dal tubaab te am ay yitte ci xam yenn mooy dañ koy xam facilement fi ñu toog parce que léegi ay jumtukaay yu ñuy wëre ay mooyu tubaab ni suuf la toll. boo déggee benn waay wax benn moo boo ko xamul jamono toll na foo xam ni dugal Google dugal YouTube dugal ci dictionnaire yi laaj ko say professeur su ko ñooñ ñëpp xamul nga soor a xam ni lii yow yaa agsiwul ci xam ko nga def ko buntu wutukaayu xam-xam def ko buntu gëstu ko ngir jéem koo dolli ci say vocabulaire wala ci say verbe waaye jékki-jékki rek ni nangam amul ci français parce que loolu yàlla la nar a weer kon yàlla da leen a weer li ngeen ni amul ci français am na ci français bu baax a baax nañ ànd bu ñu dem dictionnaire bu ñu dem fi nañ ànd dem Google ñu xool nan la ñuy décortiquer baat bi nañu ànd man ak yéen ñett ñi nga xam ne si dara xamoo leen ko te supposons sax président Dioum loolu lan lay impacté ci ab discours am moom langue bi da koy jëfandikoo pour muy moyen de communication kese français mooy lan français nga juum ci wolof benn lañ képp kuy wax yaay juum ci français du dara juum ci wolof du dara li ngay xante woo mooy message bi nga bëgg nit ñi dégg ko nañ ko dégg kese moom dafa àbbal làkko français pour def ko jumtukaayu joxalante ay kàddu pour ñi muy joxalante le kàddu dégg ko kon nañ ànd seeti dictionnaire ba ngeen xam ne yéen ñett ñi xamoo leen dara. moo baa ngi ni esclavage c'est groupe naxa yi ni président dafa juum waaye lii bokkul ci français aadama ak ay mbokkam yooyu nga xam ni amuñu xam-xam donte làkku français ñun jox ñu ko valeur bu doy ni nit di ko wax ñuy dugg ci ay kii di ko wan ni ko da ngaa juum non waaye dañu leen a bëgg a wan rek ni leen li ngeen di wax amoo leen ci xam-xam amoo leen benn xam-xam malgré jumtukaay yu saytu xam-xam yi ni mu bëree nga xam ni loo dégg nit wax ko bu dee arabe bu dee anglais balaa am 5 minutes mën nga koo xam ni ko waaj a ko wax xame loolu ni muy bëree ci penc mi yépp yéen toor wi dal ci seen kaw jëloo leen seen temps dem def ay recherche jëloo leen seen temps laajte jëloo leen seen temps xool ko ba xam nan la mën a nekkee waaye da ngeen a jékki-jékki ni loolu mënta am amul ci français. donc gis ngeen ni esclavagisé mi ngi nii dictionnaire baa ngi nii esclavagisé mi ngi nii étymologie bi dénominal de esclavage bi gisoo esclavagisé esclavagiste aussi sax am na esclavagiste am na esclavagisant am na yooyu yëpp am na esclavagiste yi ngeen ni amul donc mi ngi ni am na esclavagiste ji mi ngi nii am na bel et bien dans la langue française donc bàyyi leen di jéem a nekk ay intellectuel français amul benn valeur bu wolof amul nit ki ni muy juumee ci français noonu lay juumee ci wolof boo déggee nit ku juum ci saw làkk na mu la war a naqaree wërta français bu ci nit juumee dayo naqare bu wër ca àgg français bu ci nit juumee waru laa naqare sax da ngaa war a xam ni ni ngay juumee ci saw làkk noonu ngay juumee ci làkk wu nekk te njuum ci français mooy lan français ban valeur la am ban valeur la français am ba kenn waru cee juum ban valeur la français am ba kenn waru cee juum